xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Seydina Fall ñu gën ko xam ci turu Bougazelli nekk ak ancien député biir assemblée nationale di jege ñaalewu kii di président Macky Sall démb teg nañ ko loxo daal di koy placer en garde à vue ci police centrale bu Guédiawaye coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Bougazelli ginnaaw ba mu noppee daal di nekk akub député biir assemblée nationale dafa ibbi woon akub entreprise jëmale ko ci immobilier ci réewu Sénégal maanaam lépp lu jëm ci tabax kër jënd ko jaay ko ak luwe ko si li ni mel la doon yëngu ci coo loolee nag kii di Bougazelli dafa jël akub xaalisu benn jigéen jëmale ko ci benn appartement bi nga xam ne da ko waroon a daal di luwe te xaalis boobee moo ngi daal di toll ci 400 000 francs CFA waaye nag kii di Bougazelli ginnaaw ba mu jëlee 400 000 francs CFA yooyu ci jigéen boobee ginnaaw ba ñëwee ba ci cappaandaw ga ba mu desee lu dut mu daal di jël appartement bi daal di koy jox ku jigéen kookee dafa tàmbale woon di ko dawloo li ni mel nag moom moo sabab ku jigéen kookee demoon ci police centrale bu Guédiawaye porté woon plainte kii di Bougazelli te kookee ginnaaw ba ñu ko dégloo ba noppi dañoo daal di gis que ne ci ay caaxaan rek la daal di teg si lu sabab mu daal di jël 400 000 francs ku jigéen kookee ba noppi bañ koo daal di jébbal appartement bi nga xam ne moom la ko waroon a daal di jox li ni mel nag moom moo sabab kookee di Bougazelli démb ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi ñu mujjoon ko placer en garde à vue ci fàttali rek kookee di Bougazelli ginnaaw ba mu fi daan nekk député biir assemblée nationale amaloon na fi akub ngandam scandale ndax moom lañ jàppee woon ci lu tolloog 1 milliard ak lu topp ci ay faux billets mu ko doon jéem a defar ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te coow loolee ba suba ba gannaaw suba kookee di Bougazelli ginnaaw bi ñu ko fi tëjee lu tolloog 3 mois lañ ko bàyyiwaat ginnaaw ba mu fi amalee crime économique bu réyoon boobee ba jéggi dayoo donc kii di Bougazelli ginnaaw ba mu fi amalee ak crime économique te muy trafic de faux billets kookee duggaat na ci beneen coow te muy coowal escroquerie jëmale ko si ñi nga xam ne actuellement ñoom la seqal ay liggéey. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.